Part 2. yaa ngi dégg kon buñ leen di wax dem leen suuf dañuy wàcc ku ne ci kaw buñ la waxee jëmal suuf wàcc ngay def aadama ak awaa dëkk ci kaw jullit suba laa lay wax de yàlla ne acca fulkaa génn leen ihbitoo minha jamihan li tax yàlla ne ihbitoo sax te waxul ihbit wala ihbitaa ndax ñoom ñaar rek la waxu leen génn leen yéen ñaar wala génnal yow aadama mu ni génn leen yéen ñëpp minha jamihan booba mbooleem doomu aadama yëpp ñu ngi ci ndiggal aadama moo tax yàlla dañu cee boole waale ñun ko jotu na dugg waaye nekk duggoon nan ndax ñu ngi ci biir aadama moo tax mu ne ihbitoo def ko jamxu minha jami'an yéen ñëpp te ñaar doo nga lan nekkee ñu nit ña nga ca woon waaye yëguñ ko yaa ngi dégg génn leen bi ñuy wàcc nag aadama njëkk a départ lu tax aadama njëkk a départ góor foo ko fekk wattaayam moo gën a gaaw jigéen aadama moom bi yàlla ne acca rek daa jëlub saagam ne aadama man dem naa comme jigéen faaw mu toilette defar waat nefa di jekk-jekk la ko defar aadama ne ko daal man daal yëgal ni maa ngi dem man loolu moom ba tey moo xew rek jigéen yëfam du gaaw bi aadama yi génn nag boo ko doon misaal tey hélico bi mu fekk ci bunt bi la daal di jël rek comme wàcc la kon awa day tardé ñu cëppeelu moo tax ñoom ñaar bokkuñ fuñ cëppeelu kii màkk kii ànd gis nga bi ñuy wàcc ci kaw suuf kii xam nga aadama wan waxtu la yegg si waxtu timis bi mu jàllee ban julli gee ba noppi ba heure boobu la yegg si àddina day lëndëm léegi nag lëndëm gi mu fekk ci àddina te miinu ko ndax àjjana lépp leer la mu jural ko ñàqare nag ne ay waay yàlla nga may mbugal la ma def la baala guma la may mbugale mii lëndëm ndax xamut lëndëm mu jàppe ko mbugal diggante guddi gi yëpp day lëndëm mu fanaan ci ñàqare loolu lii ma lay wax nag da ngay jàng téere ba ne wax ruuxul bayaan yi da jàngkat yee tax ma di ko tudd ruuxul bayaan yi moo dàq tafsir ki tafsirkat yi dafa firi alxuraan ci ñetti xaaj bu ne mu def ko fukki téere kon fanweeri téere lay doon boo demee ci ñaareelu xaaj ba muy gis usaan yi da nga ca fekk lii ma lay wax ruuxul bayaan yi bi mu jëppeelu njàqare loolu mu nekkoon moo ko jural léegi bi fajar gi fenk xam nga leer gi day tàmbalee duggaat mu tàmbalee dundaat leer gam mii noonu xam nga kon njàqareem ne day tuxu tàbbi ci mbég loolu jural ko nag mu julli ñaari rakka yàlla ko enkewal jubli ci sant sunu borom ci njàqare li mu nekkoon mu tuxu dem ci mbég bi mu jullee ba sëlma yàlla ne kon ñaari rakka yooyu nga ma sante dencal naa ko yonent bi ak xeetam muy jullik suba ci ñoom yàlla jël ko denc ca kondaane ba jullik suba ngoog téel barke Sëriñ Tuubaa demal ca ruuxul bayaan ci ñaareelu xaaj ba aadama njëkk julli ñaari rakka ci kaw suuf da ci doon sant yàlla ci njàqare li mu jóge ci lëndëm tàbb bi ci leer sunu borom ne ma dencal ko rasulillahi ak xeetam ndax boobu yonent bi wàcc bi julli